ngi koy sant moom mi nga xam ne moo ñu tànnal ay bis ay weer yi ngëneel ak bis yi ngëneel yoo xam ne seeni ngëneel mëne su ko takk mëne su ko lim. noo ngi seede tey wóolu tey dëggal ne amul benn buur bu yeeyoo ak jaamu ko mën a jural njariñ ki koy jaamu ñàkk gaa jaamu mën a jur lor pour yàlla moom rek la amul kenn ku bokk ak moom ak nguuram muy seede soo xam ne képp ku ko saxal ci saw làmmiñ di ko seede deesul sànq sab yool mukk. kon nag yàlla na yàlla saxal ci ñuy seede na amul benn buur bi moom bu yeeyoo ak jaamu ga mën a jur njariñ ñàkk gaa jaamu mën a jur lor moom rek la. noo ngi seede tey wóoru tey dëggal ne sayyidina Muhammad ab jaamam la waaye mooy ndawam li mu wóolu moom mooy jantub mboolem lu yàlla bind ci kaw suuf waaye mooy saw weer li jant di jariñ ci kaw suuf weer di ko jariñ ci kaw suuf la yonent yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi di jariñ ci kaw suuf bu gën. kon nag julli ak sëlmal yàlla nekk ci moom moo fi ñooyam ak i saxaabaam julli ak sëlmal boo xam ne dafay toftaloo tey doon luy sax mu doon julli ak sëlmal boo xam ne kenn du mën a lim ab dayoo. mbokk yi li ñu bëgg fàttalante tey ay baat la rek yoo xam ne dañ koy dénkante ak suñuy mbokki jullit waaye nag ñu jiital ci sant yàlla santu lam ak cantu xol. ñu ngi bàyyi ko ci ab xew-xew muy ay jogante yoo xam ne dañu ko doon def fii ci réew mi muy ay élection législative élection yoo xam ne dañ ci doon tànn ay ndaw yoo xam ne dañoo war a dem ca pénc ma ngir teewal fa askan ñuy sant yàlla ci amal gi nu ko amale ci jàmm sottal ko ci jàmm yàlla yàlla saxal jàmm ci réew mi te saxal jàmm ci sunuy kilifa. mbokk yi jàmm mooy loo xam ne bu ko nit amut laneen lu mën a am ci àdduna du ko jariñoo waaye jàmmay loo xam ne boo ko xasee am loo am mën ko jariñoo kon yàlla yàlla saxal jàmm ci ñun. mbokk yi jàmm mooy li gën fii ci àdduna mooy li gën barsàq waaye jàmm ëllëg yawmal xiyaama moom rekk fa gën ndax ku nekk fii ci àdduna boo bëggee saw nekki neex faw nga ñaan yàlla jàmm moom may la ko waaye bàmmeel it ku fa tëdd boo bëggee saw tëdd yi neex fa faw nga tëdd fa ak jàmm waaye bis penc it ku ñëw ci kanam yàlla tabaraka wa taala bu fekkee ne bëgg nga faa siggi faw nga am fa jàmm kon nag yàlla ñu yàlla dafa jàmm. jàmm yonent yàlla Zakariya ba ko suñu borom di ñaanal daf koo ñaanal li gën ci moom. mbokk yi ab jàmm mën naa yëkkati ay loxoom tàllal ko boromam di dagaan ci moom di ko sàkk di ñaan te la muy ñaan gënut ci moom te moom mii ñaan du xam ne li muy ñaan gënut ci moom. moo tax Cheikhul Khadim waxtu wu nekk li ñuy gis ci ay mbindam mu di ko wax boromam mooy tànnal ma li gën ci man. lu am solo la yàlla tànnal la li gën ci yow ndax yow ab jaam nga mën ngaa tànn loo xam ne da nga ko bëgg lool waaye fekk na gënul ci yow bu la sa borom di tànn nag moom da lay tànn li gën ci yow. moo tax yonent yàlla Zakariya ba ko suñ borom di ñaanal jàmm la ko ñaanal am na yeneen yu bari yoo xam ne ay xéewal la lu dul yu bokkut ak jàmm waaye ñaanalu ko ci yooye dara ndax bu ko mayoon yooye te mayu ko jàmm yi du mën a jariñoo loola moo tax jàmm rek la ko ñaanal. wa salaamun alayhi yawma wulida wa yawma yamuutu wa yawma yub'asu hayya yàlla na jàmmi yàlla nekk ci yow ci sa dund boo demee ba sax yàlla na jàmm nekk ci yow waaye boo ëllëgee boo dekkee ba dajee seg man yàlla na jàmm nekk ci yow. Sayyiduna Isa ba muy ñaan yàlla jàmm la ko ñaan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayya maa ngi lay ñaan yow yàlla nga def ci man jàmm ci sama dund def ko ci man ginnaaw bu ma faatoo waaye bu ëllëgee bis penc nga defoon na jàmm. mbokk yi jàmm suñ borom nee na mooy nuyoo waa aljanna. mbokk yi ku faatu dem barsàq génn fa
dem ba bis penc ñu àtte la ba dugal la aljana ba noppi ngay soxla woo jàmm. kon mbokk yi jàmm kenn mënu ko ñàkk yàlla ko yàlla allahumma wa tahiyatuhum fiha salaam. suñ borom nee na gaañe ni biir aljana sax ku ca génn ba jàkkaarloo ba séenanteeg sa morom moo xam ne yéen a bokk nekk ci biir aljana boo koy nuyu da nga naan ko salaamullahi aleykum yàlla jàmm yàlla nekk ci yow te fekk mu ngi ci biir aljana waaye teewul yaa ngi koy ñaanal jàmm. bu ëllëgee bu ñu suñ borom attee ba boole ñoog malaaka yi ñu di ñu tàbbal ci seen biir ci suñu biir kër yi aljana malaaka yi ñuy gunge bu ñu demee ba ci suñ buntu kër yi dañ naan salaamun aleykum yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen. xoolal kuñ atte ba gunge ko jox ko caabi aljana mu dem ba ci buntu këram war a ubbi kër ga ñu di ko ñaanal jàmm. salaamun aleykum tibtum yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ñu teey ñii yéen ñi nga xam ne ba ngeen nekkee ci àdduna da ngeen a saxoon ci ndigal jàll waaye nag bàyyi ay tere. kon nag fadxuluha xaalidin kër yi leen yàlla fayee mi ngi nii tàbbi leen ca te bu ngeen ci tàbbi du teen génn mukk da ngeen fay sax yàlla yàlla dafa ñu aljana. mbokk yi bu ñu nekkee ci biir aljana sax jàmm rek lañ fay soxla léeg-léeg malaaka yi dañuy toog bu mu yàgg ñu ñëw di wër kër yi di nuyoonteeg nit ñi nga xam ne ñu ngi ci seen biir kër yi aljanna. bu ñu ñëwee lu ñuy wax wal malaikatu yadxuluuna alayhim min kulli baab buntu bu nekk dañ fay taxaw lu ñuy wax salaamun aleykum yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci biir xéewalu yàlla bi ma sabartum xéewal gii ngeen nekk muñ gu metti ga ngeen nekke woon ci adduna di muñ ay coonaaki naqar ak i metti te ki tiis rek moo la tax ngeen am taxe ji wa ni ñu am ba daal seen kër yee ko baax mbokk yàlla ñu yàlla defal ci kër yooyu. su ko defee nag mu am ñaari baat yoo xam ne danañu ko dénk ñaari jëm muy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci assemblée nationale bi naka jekk ak ñii nga xam ne dañ leen di takkal ay ndomb tànk ñoom it ñu war faa dem ñu ngi leen di fàttali kaddu goo xam ne yàlla tabaraka wa taala moo leen fàttali ñu xam ne toogu yooyu leen askan wi joxuñu ko seen bopp amul kenn nit ku leen ko yéene it jox leen ko askan wi leen ko jox bañ leen ko joxee it benn yitte lañ ci am mooy ngi dem toog foofee bu ñu demee ñu doon fa seen nopp déglul leen doon fa seen gët di leen xoolal waaye doon fa seenu làmmiñ di leen waxal loolaa tax ñu yóbbu leen fa ñun nag li ñu seetlu ci ñii nga xam ne ñoo fi nekkoon juróomi at yi ci suñu ginnaaw ya gënoon a feste lañ leen miine mooy xuloo xeexoo ci biir assemblée nationale dóorante xastente ak waxante lu ñaaw ak bu la sa kilifa indilee loi nga xool loi bi xam ne lii loi bi du njariñal askan bi xool ko xam ne du njariñal réew mi waaye nag bëgg-bëgg sa kilifa la nga voté loi li ñu war a xam mooy ay responsable lañu c'est-à-dire bi nga fiy toog muy juróomi at lu yàlla calculé ci sa dund la loo xam ne boo ëllëgee boo teewee ci kanamam daf koy réglente yow te mbokk yi jëpp jëf wala bépp responsabilité boo xam ne suñ borom daf la ko dénk teg ko ci sa loxo tam wóor na leen lii mu teg ci sa loxo bu ëllëgee da nga wéet ak moom mu réglé ko yow sa xel waratu ta dal sa xolit waratu ta féex ndax mbokk yi yàlla buur bu raglu la buur bu tiitlu la buur bu bari sañ-sañ la te bari doole lépp lu ñu la jox loo xam ne dañ la koo dénk te mu wóor na leen ne da nga taxaw ci kanamu bu ëllëgee mu àtt la tiitaa ngi rek nga war di dëkk wax dëgg waaye waroo dëkkee mbégte mukk Seydina Omar ibnu Abdul Aziz keroog bañ ko defee xalifatul mu'minin mu yilif jullit ñëpp ci loo xam ne daf ko lànk ba sonn waaye jullit ñi ñoo ne ko ñun yow lañ bëgg nga jiite ñu ndax gis nañ ci moom ak njub gis nañ ci moom ak maandute gis ci moom ak ragal yàlla te mbokk yi jub ak maandu ak ragal yàlla jikkoy kilifa la war a doon boo xam ne da nga jiite mbooloo moo tax bañ gisee ci moom loola ba mu lànkee ne du ma leen jiite it nit ñi ñoo ko forcé imposé ko ne ko yaa ñuy jiite ndax gis nañ ci moom jikko ji tax ñu mu doy leen keroog ba mu taxawee ci commune Barba xutba nit ñi waar leen delloo leen ca yàlla dafa jooy jooy yu métti ndax tiit ak jaaxle ci responsabilité bii nga xam ne dénk nañ ko ko te wóor na ko ne boo ëllëgee yow ma xeer suñu borom daf koy réglé ak moom mbokk yi Seydina Omar moom nettali naa ko fii
bi muy jot ci xilaafa gi dafa amoon yaram ba ceinture gi mu doon takk bu ko mësaa takk ci aw yaramam ceinture bi day nuur ci biir yaram bi ndax yaram bu bari fanweeri weer la toog xalifa moom Omar ibn Abdul Aziz bi muy faat di dem ba sax dafa mujj jeex ba wow koŋ bu sëmmee mbubbam nga di ko séen mën ngaa wàññi ay faaram te sa baaram du tege ci yow yaram ndax jeex ana lu ko waral dëkk tiitaange ana lu ko waral dëkk jooy dëkk xiif dëkk njàqare ndax alali jullit ñi ñu ko dénk dërëm bu ci nekk suñ borom war ko réglé ëllëg yomal xew waaw mbokk yi loola day ko xam doo toog bay élection ñëw nga dajale ay milliards di ko yàqate mbokk yi élection yi liñ ci pasare ci ay alal te paj mi soxla ko defuñ ko ci napp gi soxla ko defuñ ko ci càmm gi soxla ko defuñ ko ci njàng mi soxla ko defuñ ko ci denc ko xiifal askan wi ba ñu xiif ay élection ñëw ñu jël ko den séddale 2 junni 4 téeméer junni ngir lan jënd conscience nit ñi jënd ngori nit ñi ngir ñu voté loolu lu ñaaw la mbokk yi nañu xam ne nag jëf jooju ñuy jëf neenu de ëllëg yomal xiyam danañ teew ci kanam yàlla mu càmbar ko kon loolu lañ leen di fàttal ñu xam ne foofu buñ fa toogee dañ fa war a toogal askan bi waaye waruñu fa nekk di xulu ak a xeex ak a xastante ak a waxante lu ñaaw askan wi leen faloon nga xam ne ca bisu vote ñoom ñoo demoon rang ca naaj la bàyyi seen ndékki bàyyi seenu noflaay bàyyi seeni lal ñëw taxaw ci naaj di ñaq bay siit ngir fal la yaakaar ne boo demee ci assemblée nationale da nga ko fay nekkal nga dem nekkal fa sa bopp ñu indi la loi boo xam ne wóor na la ne askan wi la faloon loi bi baaxut ci ñoom waaye nga voté ñu indi la loi boo xam ne wóor na ne loi bi baaxut ci réew mi baaxut ci koom-koomu réew mi nga voté ko ndax bëgg-bëggu ka la fa ki la ñu nit la lu mat a bàyyi xel la ñu xam ne askan wi dafa jot ñu yërëm leen ndax askan wi ñu sonn lañ boo wootee ñoom ngay gis boo wootee meeting ñoom ngay gis booy def karawaan ñoom ngay gis xumbeen booy woote rek ñoom ngay gis bisu vote it ñoo lay fal kon ñoom waruñu laa fal ba rek nga war leen nekk ci sa bopp tomb bi ñu mujje mooy ñi nga xam ne dañu leen a fal bees ñu war a dem te mosuñ ko war a dem ñu xam ne sees yooyu ñu leen jox askan wi leen ko jox am ci ñoom yaakaar tax ñu jox leen ndax ku ne xam na ne ñii di wujje la ñu leen jox tey jii ci ay sees ci assemblée nationale mosu koo am réew mi mosu koo am ana lu tax sees yooyu ñu nangoo ko ca ñi fi nekkoon jox leen ko mooy wóolu leen ak yaakaar ne bu ngeen demee da ngeen wuuteeg ña fa nekkoon kon nag bu ngeen demee na ngeen fexe ba xam ne askan bi ñàkk fayda ak ñàkk fu ñu jëm taxul woon ñuy sonn ba fal leen déedéet dañoo amoon ci yéen yaakaar ngeen wax leen lu leen doy ñu yaakaar ne bu ngeen demee da ngeen leen fa teewal na ngeen fexe ba bu seen yaakaar tasi ci yéen mukk ndax ñoom kat wàcc nañ la leen waroon lépp def nañ ko ñetti semaines yii di 21 jours ngeen koy campagne dañoo àndoon ak yéen amoonub liggéey ba noppi bàyyi fa seenub liggéey amoon yitte bàyyi seen yitte ànd ak yéen dañ leen a yaakaar rek ñàkk fay di taxul ñu def kon bu ngeen demee bu leen fa toogal seen bopp waaye na ngeen fa toogal askan ngal la bu ñu leen indilee ay loi yoo xam ne càmbar ngeen ko xam ne loi bii bu ngeen ko jàllalee ci assemblée nationale loi buy gaañ xeet wi la askan wi la wala boog loi la boo xam ne day gaañ réew mi mbaa mu doon loi boo xam ne amalul njariñ kenn ku dul ka koy watalu dong loi boobee na ngeen ko lànk te lu ngeen mën na ngeen ko def te na ngeen ko jéebtaane réew mépp nañ yëg ne loi sàngam kat indi nañ ko assemblée nationale baaxut ci réew mi baaxut ci askan wi te ñu ko fa bëgg a voté réew mépp xamandaw loolu mooy seen cër da ngeen xëpp seeni bët di xoolal askan wi doxiinu réew mi ak càmbaral leen seen alal fañ koy dugal fañ koy génne loolu mooy seen cër bu ngeen demee da ngeen leen ci taxawal loola nag maag dañ koy yóbbante yéen ñi nga xam ne yéenay war a dem bi ci des nag mooy ngor lu jeex tàkk la waaye ngor mbokk yi amul lenn lu ko mën a jënd te réew mi ñu nekk kaddu dafay jeex tàkk kaddu dafay jeex tàkk da ngay gis kilifa mbooloo topp ci sa ginnaaw def la kilifa war a roy ci yow li ngay wax tey ak li ngay jëf suba di wuute lu mat a bàyyi xel
mbokk yi buur ya fi nekkoon démb ak barki démb te doonoon ay buur yi àdduna ñii yilif Kajoor ñii yilif Njàmbur ñii yilif Saalum doonte ne àdduna dong lañ doon wut ay nit lañ woon ñoo xam ne ñu sàmmoon seeni kàddu lañ. Lat Joor keroog bi mu waree daje tubaab bi te mu wóor ne ko ne moom mii kat daje bii mu war a daje ñoom du neex ci moom tey xam ne la mu fay fekk xam ne ne bakkanam war na caa rot keroog bi mu ñëwee tàggu Seexul Xadiim war a dem daje ji tubaab bi Sëriñ Tuubaa dane ko Lat Joor li ngay xëccoo te nga ko bàyyi ak ñoom te ñëw ma defal la lu gën li ngay xëccoo mu ne ko xam naa ne mën nga ko ndax maag yow la woon démb maag say waajur la woon démb ak barki démb xam naa la bu baax xam naa ki nga doon xam naa cërub yàlla bi nga am waaye nag damaa wax ak samay mbokk ba noppi te bëgguma sama kàddu tebbi ko bu sama kàddu tebbi ko samay sët ak samay sëtaat yëpp sama kàddu gi tebbi ko dinañ ko waxtaan mbokk yi du mat a bàyyi xel yow nga mën a taxaw laaj baatu askan wi di coow di dig askan wi ba ñëpp am ci yow yaakaar ñu voté la bu ñu la voté la ba noppi yow nga nangu keneen jige fee ñëw jënd la nga dem ànd jéeg moom bàyyi askan wi xanaa kàddu Lat Joor daf ne ko xam naa ne loolu ma wax dëgg la waaye sama kàddu daf maa raw war sëriñ Seex Mbàkke mu baax ma yàlla yàlla gërëm ko ba ko nit ka ne Mbàkke di ne ñu yow loo wax def ko mu naa loo wax def ko yàlla rek ko man waaye du ma wax mukk lu ma mën ok ab jaam loolu na war a gal ku gore doo wax mukk loolu narul waaye toog ak mbooloo di wax ak ñoom te li ngay wax lépp wóor na la ne bu subaa da ngay teg di wax ji loolu kii dafa def ko wax di moytu mbokk yi te lu fees dell la mbokk yi kàddu yi lu woyof la nekk kon nag li ma leen di dénk mooy askan wi leen doyloo ba jox leen seen i baat ngeen war a dem ci assemblée tooga leen ngalla bu leen jaay baatu askan wi mukk ak lu ñu leen mën a proposé ci ay milliards askan wi doy wax ngeen lu leen doy ba ñu jox leen lu ëpp lu mat juróom-ñetti fukki si toog ci assemblée nationale boobu ngalla bu leen jaay seen bopp bu leen jël baatu askan wi mukk di ko tayle yaxfirullahu lii wa lakum wa li